salaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub yi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci sunu émission bi weesu gisoon nanu li mbindi yonent yi wax ci lu jëm ci malaaka yi ak seytaane. jàngoon nanu ni yàlla sàkke woon ca njalbeen ga ay alfuni junni xel yu sell tudde leen ay malaaka. ci biir malaaka yi amoon na ci benn bu gënoon a am xel te gën cee rafet. malaaka moomu mu ngi tuddoon Lucifer. wante amoon na bés Lucifer bàkku di xeeb yàlla ci biir xolam ba bëgg jël palaasu yàlla sax. te amoon na it yeneen malaaka yu bari yu tànnoon topp Lucifer ci bàkkaaram. wante yàlla mi mënula dékku ñi ko bañ dàqoon na Lucifer ak malaakaam yu bon ya fu sore jetaayam bu sell ba. yàlla soppi woon na turu Lucifer mu nekk seytaane liy tekki bañaaleb yàlla. gannaaw ba yàlla dàqee seytaane ak ay malaakaam mu sàkkal leen safara sudul fay. te benn bés yàlla dina sànni ci safara soosu seytaane ak képp ku ko topp. wante seytaane tàbbeegul ca safara soosu ba tey mu ngi ci àddina si di fexe sànk ku mu mën. tey nag dañuy dugg ci sunu ñeenteelu njàng ci mbindi yonent yi ci téere bi jëkk ci tawret ñu koy woowe njalbeen ga ci saar bu jëkk ci aaya 1 ak 2. mbind mi nee na ca njalbeen ga yàlla sàkk na asamaan ak suuf. suuf nag dane mëlëng ne wéyëng lëndëm gi muur ndendu ndox yi. ca njalbeen ga bi yàlla jëkkee sàkk asamaan ak suuf amul woon dara luy dund fii ci àddina lépp ne woon wéyëng te lëndëm. seytaane ak ay malaakaam rekk ñoo fi nekkoon. wante yàlla doon na rabat pexe ngir sàkk nit koo xam ne mën na xam yàlla bëgg ko te déggal ko ba faaw. waaye laata muy bind nit yàlla façon na yéene defar àddina su neex fu nit ki mu naroon a sàkk mën a dëkk ci naataange gu mat. tey ji nag dinanu seet ni yàlla waajale woon àddina si ngir nit ki mu façon na yéene sàkk. lan la mbind mi wax ci lu jëm ci ni yàlla sàkke àddina si? nee na ci juróom benn fan la yàlla aji sax ji sàkk asamaan suuf géej ak li ñu ëmb lépp. kon nanu gëstoondoo tuuti ci saar wi jëkk ci mbindi yonent yi ba gis lu yàlla sàkk ci juróom benn fan yooyu. 1 ci lu jëm ci bés bu jëkk ba nag mbind mi nee na xelum yàlla yiir ndox mi mel ni picc muy daayaarlu. noonu yàlla ne na leer gi am. leer gi daldi am. yàlla gis ne leer gi lu baax la. mu xaajale leer gi ak lëndëm gi. yàlla tudde leer gi bëccëg lëndëm gi guddi. ngoon jot suba dugg muy bés bu jëkk ba. ci bés bu jëkk ba nag yàlla joxe ndigal ne na leer gi leer ci biir lëndëm gi. te it yàlla sant suuf si mel ni wërngël bu rëy ci asamaan muy wëndeelu benn yoon ci 20 waxtu ak ñeent yu nekk. loolu moo tax ba tey nu am daanaka 20 waxtu ak 2 ci bëccëg bi ak 20 waxtu ak 2 ci guddi gi. yàlla sosoon na àddina si ngir muy wëndeelu noonu ba xaajale leer gi ak lëndëm gi. 2 ci lu jëm ci ñaareelu bés ba mbind mi nee na yàlla ne na jawwu dox diggante ndox yi ngir xaajale leen yii ak yële. noonu yàlla bind jaww ji xaajale ndox yi féete kaw jaww ji ak yi ko féete suuf. mu daldi nekk noona. yàlla tudde jaww ji asamaan. kon ca ñaareelu fan ba yàlla sàkkoon na asamaan si wër àddina si li ñuy woowe ci français atmosphère. atmosphère mooy jaww ji nga xam ne moo wër àddina si te ëmb ngelaw li ñuy noyyee. jaww jooju mooy aar lépp ak ñépp ci tàngaayu jant bi ak ci yeneen musiba yu bare. su asamaan soosu amul woon nit du mën a dund ci kaw suuf.
ñett ca ñetteelu bés ba nag yàlla sàkkoon na géej ak suuf su wow ak gàncax gi. déglu leen li mbind mi wax. yàlla ne na ndox yi féete suuf asamaan gëndoo benn bërëb ba dënd bu wow bi feeñ. mu daldi nekk noona. yàlla tudde dënd bu wow ba suuf, ndox ya gëndoo géej. te yàlla gis ne baax na. yàlla ne na suuf si sax gàncax, muy gàncax gu ànd ak jiwoom ak garab yuy meññ tey jur jiwoom, lu ci nekk ak wirgoom ci kaw suuf. mu daldi nekk noona. yàlla gis ne baax na. ngoon jot suba dugg, muy ñetteelu bés ba. kon ci ñetteelu fan ba yàlla aji bind ji sàkkoon na géej gi ak dex yi, te mu bind it ay junniy fànnay garab ak seeni meññeef ak seeni jiwu, ay mango, ay banana, ay kokko, xaal, tamaate, suppome, karoot, ceeb, dugub, gerte ak yeneen junniy fànnay ñam. te yàlla newoon na ci mbirum lépp li mu sàkk baax na. lépp lu yàlla sos te def ko dafa baax, neex te mat sëkk. gis nanu ba noppi ne lenn rekk la yàlla mënula def. yàlla mënula def lu bon, ndaxte yàlla ku baax la. xëy na am na kuy laaj, su fekkee ne yàlla ku baax la, lu tax kon àddina si fees dell ak lu bon? lu tax sama tool doxul ren? lu tax sama doom ji feebar? su fekkee ne yàlla ku baax la, lu tax lu bon di génne ci nit? ci lu wér, laaj bu am solo ngi noonu. te mbind mu sell mi am na ci tontu bu mat sëkk. te dinanu ko gisi ci njàng yi di ñëw. wante tey ji nanu denc ci sunu xel lenn: yàlla ku baax la. te naka noonu lépp lu mu sos te def ko dafay baax itam. nanu xalaataat tuuti ci mbaaxug yàlla. gis nanu ni mu sàkke woon garab yi ci ñetteelu fan ba. ndax xam nga lu tax yàlla sàkk garab yi ak seeni meññeef? ndax yàlla dafa leen soxla? ndax faj xiifam a tax mu sàkk garab yi meññ doom yu neex? déedéet. yàlla aji bind ji du xiif mukk te soxlawul dara. kon nag lu tax yàlla sàkk garab yi? mbind mi dafa nuy won ne yàlla ci mbaaxam sàkk na lépp ngir nit ñi mu façon yéene bind. ndax xàmme nga mbaaxug yàlla? ana kan moo mën a mos maanaam benn mango ak cafkom gu neex, wala nga xeeñtu benn tóor-tóor ak xetam gu neex te gisuloo ni yàlla baaxe? wala ndax mën nga xool benn garab te gërëmuloo yàlla aji bind ci? ndaxte su fekkente ne garab amul woon, sa dund doon na fi gën a metti. matt du am ngir defar këriñ, mbaa bant boo defaree sa kër. doo am ker goo mën a noppaloo ci tàngaayu bëccëg bi, mbaa ay xob yoo mën a fajoo. su garab amul woon, dund du mën a am sax fii ci kaw suuf. te garab yi yàlla sàkk lenn rekk la ci biir xéewal yu bare yi nu yàlla defal ngir nu mën ciy bànneexu. yàlla dafa bëgg nu xàmmee mbaaxam. loolu la yonent yàlla Daawuda bind ci saboor naan: mos leen te gis ni aji sax ji baaxe. wante léegi fokk nu jëm kanam, ndaxte sunu jota ngi wéy. ci ñeenteelu bés ba nag yàlla waxoon na ne na am ay leer ci jaww ji ngir xaajale guddi ak bëccëg, di ay tegtal yuy ràññale jamono yi tey takk bés yi ak at yi. yàlla dafa joxe ndigal rekk, te jant bi ak weer wi ak biddéew yi daldi nekk ci jaww ji. yàlla wax genn kàddu rekk, te suuf si tàmbale wër jant bi. mu daldi waxaat, te weer wi tàmbale wër suuf si. am na lenn lu nu war a leeral fii. lan la yàlla jëfandikoo ngir sàkk lépp li nekk ci àddina si? lan la mbind mi wax ci loolu? nee na yàlla sàkk na àddina jaare la ko ci kàddoom, ngir li bët di gis dafa rees ko ak lu bët mënula gis.
jàngoon nanu ba noppi ci bés bu jëkk ba yàlla waxoon na ne na leer gi nekk te leer gi daldi am. ca ñaareelu fan ba yàlla waxoon na ne na jaww ji am te jaww ji daldi am. ca ñetteelu fan ba yàlla waxoon na te li mu wax am ak nangam. kon lan la yàlla jëfandikoo ngir sàkk lépp li nekk ci àddina si? jëfandikoowul dara lu dul kàddoom. yàlla dafa doon wax rekk te li mu wax daldi am. yàlla sàkk na lépp jaare la ko ci kàddoom. te ba tey yàllaa ngi téye lépp jaare la ko ci kàddoom gu am doole gi. kàddug yàlla moo tax ba weer wi ak biddéew yi taxaw ci jaww ji te toxuwuñu. kàddug yàlla moo tax ba jant bi di fenk tey sox bés bu jot. doon na metti lool su fekkoon ne xamunu ndax jant bi dina fenk suba wala déet. wante yàlla sant jant bi muy fenk tey sox te kon noonu lay def. mbind mi nee na yàlla kuy sàmm kóllëre la. du tebbeeku mukk du soppeeku mukk. kàddug borom bi day sax ba faaw. ca juróomeelu bés ba nag yàlla sàkkoon na ay junni wirgoy jën ak picc. mbind mi nee na yàlla ne na ndox yi fees ak ay ndiiraani mbindeef te na lépp luy borom laaf tiim suuf si naaw ci biir jawwu ji. noonu yàlla sàkk rabi géej yu mag gi ak bépp mbindeef yu ne gàññ ci ndox mi. xeet wu ci nekk ak wirgoom. teg ca lépp luy boroomi laaf ci wirgoom. yàlla gis ne baax na. noonu yàlla barkel leen naan nangeen giir te bare ba fees ndoxi géej gi. mu neeti na picc yi bare ci kaw suuf. noonu ngoon jot suba dugg muy juróomeelu bés ba. ci lu jëm ci juróom-benneelu bés ba nag yàlla sàkkoon na bàyyima yi ak nit waaye amunu jotu tekki ko tey. kon nag ci émission bi di ñëw bu soobee yàlla dinanu seet bu baax li mbind mi wax ci lu jëm ci naka la yàlla sàkkee nit ku jëkk ka ak lu tax mu sàkk ko. tey ci sunu njàng gis nanu mbaaxuk yàlla. jàng nanu li yonent yàlla Daawuda bind naan mos leen te gis ni aji sax ji baaxe. ndax mës nga mos mbaaxu borom bi yàlla ci dëgg-dëgg? bés bu jot nu mos te lekk aw ñam. wante warunu fàtte ne moom mi sàkk nit ku jëkk ka di ko may li mu wara dunde wax na ci kàddoom ne nit du dunde mburu rekk waaye itam gépp kàddu gu génne ci gémmiñu yàlla. ci sunu njàng mi di ñëw dinanu gis ne nit du yaram kese wante boroom ruu la. te sunuy ruu faaw ñuy dunde waxi yàlla. kàddug yàlla baax na lool waaye faaw nu xiif ko. ndax sa xol xiif na xam-xamu dëggu yàlla ni ngay xiife aw ñam? soo xiifee noonu kàddug yàlla dinga gis dëgg gu la mën a may jàmm ju yaa ak yàlla fii ci kaw suuf ak cër bu dul yàqu ci kaw asamaan. te xam nanu ne loolu lu wér peng la ndaxte yàlla ci boppam moo ko dige bi mu nee yéen ñi xiif te mar njub barkel ngeen ndax dingeen regg. kon nag fii lanu wara yem tey wante nu ngi leen di xamal ne njàng yu chronologique yi nuy def yépp am nañu ci ay kaset. ku leen bëgg a am mën nga noo bind te dinanu la wax ni ngay def ba am leen. su fekkee itam ne ay téere ci mbind mu sell mi ñoo la gën a soxal mën nga bind nu yónnee la ay téere. sunu adresse mooy yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te bu leen fàtte woote bu rëy bi nekk ci mbind mu sell mi. mos leen te gis ni aji sax ji baaxe.